ok jërëjëf ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar beneen yoon sëñ Modou Kama dëkk bi moom taaru gi foo ko takk weesu na ko wax dëgg yàlla ci anam yëpp yéen daa mel ni ay train express ak yooyu moom dépassé ngeen ko bu yàgg a yàgg man ko dafa mel ni dépassé ngeen ko bu yàgg a yàgg léegi fii moom mooy fan expliqué ñu quatre photos yi ñu dugal pour nit ñi gën koo mën a comprendre. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa leen nuyu di leen ziyaara bu baax waaw sëñ Fallou fii de mooy Dubai mooy biir Dubai waaw taaru gi moom foo ko takk weesu na ko ndax ñoom loolu mooy seen philosophie moo di ne dañuy jéem a njëkkanteeg adduna bi ci fi adduna bi jëm ñu fexe faa jiitu lu jëm ci rafet lu jëm ci développement lu jëm ci économique bu taxaw lu jëm ci ay tourisme ak yu bare bare moo tax lépp luñ ne ndàngam moo fi ëpp li gars yi di waxe di tooñee Dubai nee nañ Dubai moom afaalu tafdil la maanaam lu nekk rek wala boog émirat bi yëpp lu nekk rek dañuy jéem a xool afdal ala arwa ahsan yu mel noonu maanaam gën fi moo tax amoon na ay tabax yoo xam ne ñoo gënoon gudd ci àdduna ci ay jamono ñoom Dubai ba ñëwee nag dañoo fexe ba raw ñëpp ci loolu indi loo xam ne moo gën a gudd yi fi gënoon a gudd yëpp maanaam lii ngay gis nii moom la ñuy wax burju xalifa la tudd mooy immeuble bi nga xam ne wala tabax bi nga xam ne moo gën a gudd ci àdduna bi maanaam àdduna amul lu sut lii ci ay mètre loolu ci digg Dubai lañ ko samp muy place bu rafet a rafet lool sax lool daanaka photo yi sax jëmmi mbir maa ko gën a rafet loolu nag ñoom Dubai defuñu ko ci ay caaxaan ak ci ay foog yu mel noonu ci liggéey lañ ko teg maanaam lii ak li ko wër lépp maanaam ay place yu cher la te ñi ëpp xaalis ci àdduna ak joueurs yi gën a mag ak waykat yi gën a mag fii la ñuy ñëw ci américain yeeg yu mel noonu maanaam fii la ñuy ñëw di fi dallu di fi fanaan ndax ay hôtel a ngi fi supermarket a ngi fi ay mall maanaam kii yu mag a mag ñoo fi nekk féexlukaay la daal waaye boo fi duggee itam da nga fay xaalis bu bare léegi loolu nga xam ne moom lay dugal nag ci gafak ak état gi nag loolu moo leen di indil xaalis bu bari bi ñu yor ak niñ mën a defee seen train yi nga xam ne daanaka ñoom dépassé nañuy gars yi nekk bu yàgg waaw ba pare def mu gën a yomb nag maanaam dugg ci train yi moo gën a yomb nga dugg lu nekk te fat maanaam balaa dara nga àgg fa nga jëm waaw ci ay waxtu yu néew te maanaam moom daal gaaw gi ëpp na yooyu yëpp yéen may doole ñu def ko mooy yii ñuy ibbi nii defar ay place yu rafet boo xam ne ñëpp ko bëgg ñëpp fa bëgg a dem léegi ñu kii ko lii mooy burju xalifa moo dend ak lu ñuy wax Dubai Mall maanaam mooy mall bi gën a rëy ci àdduna yooyu tamit ñoom dañuy concurrence ci wàll woowu maanaam mall bi gën a rëy ci àdduna mall mooy kii yu mag yi supermarket yu mag yi nga xam ne li nga bëgg yëpp mi ngi ci biir ñu koy jaay maanaam marché yu mag yi loolu tamit fii la nekk ñoom ñoo dend ñoo taqaloo moo nekk noonu bu guddigee nag la lamp yi di tàkk noonu ak yu mel noonu bëccëg gi itam da nga koy gis foo toll ci réew mi tamit da nga koy séen moom xam nga lu gën a gudd ci àdduna moom dafa mënta làqatu ciy bët léegi nag boo gisee ñu bind si nii mu mel ne dafa am photo Cheikh Zayed ñu bind ci 2018 mooy ñoom 31 décembre bu jotee ñoom dañ koy feete fii pas feete 31 décembre comme feetu chrétien wala nangam mais feete jeexilu at mi maanaam nihayatul am daal New Year yi moom la ñuy feete fii lañ koy feetee nag ci burju bii lañ koy feetee maanaam ci li ko wër daal danañ def ay kii yoo xam ne ay spectacle yu bari mooy comme ni ngeen ko gisee nii ci photo bi
nga xam ne lu baree bari dañ koy projeté ci kaw ci miiru burj bi maanaam mbir yu yéeme daal maanaam at mu nekk nag ci àdduna bi ñiy feete 31 décembre ñoom ñoo ci gën a ñiy feete nihaayatul am ñoom ñoo ci gën a lan ñoom ñoo ci gën a nuñ tuddati ñoom ñoo ci raw at mu nekk daal ñoom ñoo ci raw ñooy raw France ñooy raw Italie te ñooñu ñëpp dañ koy def ci seen monument yi ñoom tamit lii genre monument la ci ñoom ñoo ciy raw xëccoo yooyu nag maanaam bu doon Arabie Saoudite dañ koy yóbbu ci wàllu pas-pas ak aqida ak kii ak yu mel noonu daal xaw cee taral ñii nag weneen dox la ñuy doxee léegi nag pour nga dugg fii ci biir burju bi nii da ngay fay 100 dirham maanaam 15000 francs pour visiter rek maanaam dugg ticket bi ngay dagg pour dugg moom ngay dagg léegi nag ñaata nit a fay dugg ak guddaayu affaire bi fu nekk boo fa bëggee dem tamit dafa am ticket booy daggaat ci biir maanaam boo moytuwul daal mën nga faa yóbbu 100000 francs yoo xam ne pour dagg ay ticket la ak jënd ay glace yu ndaw ak yu mel noonu te konteel nag ñaata nit ñooy dugg ci biir léegi xam nga loolu xaalis bu bare la leen indil par jour mi ngi noonu sëñ Moustapha sëñ Fallou. waaw kay jërëjëf sëñ Modou Kama loolu am na solo ngir ñu gën a xam dëkk bi mu mel ni itam Youssou Ndour benn di ngeen xam li sëñ Modou Kama wax ni borom alal yu bëree bëri dina ñëw di fi dallu moom tamit mel na ni ñëwoon na fi li yaakaar naa yaa ngi ko doon juñ ci jotaay bi bi fi ñëwee demoon na ci buur bi en même temps ñëwoon na ci jaamia bi seet si leen du ñëwee yaakaar naa yaa doon traduire comme ni nga ko waxee bi buur bi wax yaa ko doon traduire Youssou yaa ko doon wax ci olof lii photo yi boobu la woon benn bi dafa mel ni ci palais ba lay war a doon normalement ci buur bi benn bi ci jaamia bi di dëggal li nga wax ni danañ fay ñëw ñoom moo dem borom alal yi ku bëgg a dallu ñëw dallu fa ay fan loolu di leen may xaalis bu bëree bëri photo yi daf koy dëggal kon xam naa ñu ñëw ci yeneen image yi nga xam ne danañ ko wan waa dëkk bi lu mel ni juma yeeg yenn place waaw maanaam buur bi moom man benn buur rek laa mos a fan ci àdduna su weesoo taarix maanaam buur yi am ci jamono jii nii ci àdduna muy kii ngeen jàkkaarool nii muy Cheikh Sultan bin Muhammad maanaam ndax moom dafa bëgg lépp lu jëm ci xam-xam day bind ay téere am na ay téere yu bare yu bind dafa bëgg xam-xam bëgg niti xam-xam yi te daf cee jagleel wàllu wu bare ci ay ndimbalam ñi nga xam ne dañoo néew doole daf leen di bàyyi xel te li ëpp ci li muy def sax jëmul ci réew mi nga xam ne moom la jiite moom wala dëkk bi mu jiite waaye mi ngi jëm ci Afrique loolu moo tax mu gën a sopplu man ci nim def jaamia ak li taxoon Youssou Ndour mi ñëwoon fi sax nag moom buur bi dafa am benn xaaxa bu mag bu mu ibbi maanaam benn genre amphithéâtre comme grand théâtre bu Dakar maanaam daf cee ibbi bu mag fii ci digg dëkk bi waaye xam nga lu mu ko tuddee alqaatul ifriqiya la tudd maanaam Afrique lañ tuddee affaire bi lépp lu jëm ci cosaani Afrique ak ay kiwam ak lu jëm ci wàllu woowu lool rek moom la ñuy def moom la ñuy kii foofu léegi nag biñ ko doon ibbi nag ci la invité te loolu doomam jigéen moom la joxoon wàll woowu moom moo nekkoon directrice su affaire bi biñ koy ibbi nag ci lañ invité woon Youssou Ndour moomu pour mu teewal Sénégal ak aada ak cosaan ci Sénégal ak yu mel noonu léegi nag jour bi tijjite gi amee sax boobu Youssou Ndour ma nga fa woon waaye sëñ bi mu jëlee kàddu di wax ci Afrique maanaam da ngay jàpp ne africain mooy wax ci africain mooy wax ci Afrique ci boppam di wax ne Afrique fa la lépp doore te mujjug lépp foofu lay dooni maanaam di éveiller conscience wu maanaam africain bi mu gëm boppam ne moom mooy lépp moom mooy yaay mooy ndey mooy lépp maanaam discours bu Thomas Sankara noonu doy na waar léegi nag ba Youssou Ndour demee foofu nag ku ñëw ci ñi ñu invité da nga def spectacle maanaam da nga fa jouer
ci foofu ci xaa bi waaye itam dana la recevoir ca palais ba moom ba mu ko recevoir avant muy jouer ci maanaam mu war faa dem ci guddi gi ci xaa bi mais ci bëccëg ci suba gi dem na fa ci Cheikh Sultan bi mu fa demee nag cheikh bi ne ko nag pour mu ñëw foofu pour mu ñëw ci université bi ndax université moom moo ko tabax te Afrique lañ ko jagleel daanaka et puis bu fa demee dana fekk ay sénégalais yu fa nekk te sénégalais yu jàmbaar la fay fekk ñoo xam ne ñoom siiw nañ si fonk jàng ak ñu mel noonu Youssou bu mu ñëwee li mu wax mooy c'est-à-dire moom musul jàpp ci xelam ne am na nit kuy jàng ci université bu nekk maanaam kuy jàng arab ci université bu nekk Dubaï bu nekk Émirats daal maanaam Émirats affaire commerce affaire tourisme affaire loolu rek ngay dégg mais ngay dégg ay étudiants arabes affaire yooyu loolu jàpp ko woon moo tax bi ko buur bi waxee affaire daf koo jëlee kaw mu ñëw nag gis bariwaayu affaire bi ndax man yëg naa ko avant muy agsi ñu ne ma moo fii ñëw mi ngi ñëw ci kanam tuuti ma gaaw mobiliser gars yi ñëw ñu daje fa daal léegi nag comme en tant que ambassadeur Sénégal bu ñëw ngir ay feeri cosaan ak aada ak yu mel noonu mu war a ñëw seet si ñu ci université bi c'est benn affaire bu rafet la daal ñu ñëw dajaloo foofu ñun ñëpp ñu toog waxtaan ak yu mel noonu mu kontaan lool ci loolu ñu nit ñu kontaan ci wàllu woowu loolu moo doon sababu mu ñëwoon fi leneen sababu mu ñëw ci université bi tamit ci buur bi la jógee ndax moom xamuñu woon ñun tamit xamuñu woon ne Youssou Ndour dafiy ñëw. ok sëñ Modou Ka jumaa ju rafet yi moom naka lañ koy wooyee jumaa ji moo tudd nan vraiment wala jumaa yu rafet yi sax place yi moom bëgg nañ ko defal ñu ci ak yaatal bu baax a baax fii moom heure bu fi turo yi ñëwee yaakaar naa duñ gaaw a dellusiwaat Fuuta ak Kaolack. foofu nag dinaa ci profité ma leeral ci benn def ci benn éclaircissement rek si wàllu ñëwam gi comme xam nañ ne loolu mooy li sababoon moom mu ñëwoon fii ci université bi ngir xool nemmeeku étudiants yi ci ñi fi nekk te xamul woon ne am na ñu fi nekk ak yu mel noonu loolu benn la ci mbir bi waaye itam ku toll noonu su jógee ba Sénégal ñëw fi dana rafet loolu feeñ maanaam yow du caagéene maanaam kenn ku bona moo fi ñëw ba bu ñëwee maanaam dañ ko war a maanaam ñëpp kenn warta dem kenn waru koo teeru kenn waru faa dem kenn waru faa nangam yooyu dafa xaw a kaw kawe li tax ma doon leeral loolu baax nag ndax maanaam ñu bari dañ doon gis ne maanaam Youssou Ndour ab musicien la musique dafa araam léegi moom mu ñëw ci ay étudiants yoo xam ne diine la ñuy jàng ñu koy recevoir ak di waxtaan ak moom ak di kiiw ak moom c'est-à-dire loolu du lu baax daal du lu baax maanaam balaa mel ne kenn waru woon def loolu maanaam wala tamit xeeb étudiants yi def loolu lool de kii ndax loolu dafa tombé woon nag ñu invité woon docteur Ahmed Lo ci 2STV biñ ko invité ci 2STV ñu daat koy laaj ci wàllu yar ni ñu war a yare nit ñi mu wax fa ne jàng rek du mooy mbir yi daal jàng kese xam-xam kese taxul ñuy wax mais da ngay am xam-xam ànd ak yar loolu ba mu ciy dóor misaal ci ñoo xam ne dañuy am xam-xam te amuñu yar dafa dóor misaal ci xew-xew bii daat ne am na ay étudiants yu nekk ci benn réewu arab benn waykat wu siiw wu bokk fii ci réew mi Sénégal dem fa seeti leen ñoom ñëpp ñuy photo ak moom ak di kii xam nga ñoon mu ne ñooñu dañ leen a war a yar maanaam kenn du wax ne dañ leen a jàngal ndax jàng nag mais dañ leen a war a yar loolu nag maanaam waxam jooju nag moo tax may ishaara yu mel nii maanaam xeeti xalaatin yooyu ci boppam dafa kaw kawe waaw dafa kaw kawe et puis maanaam boo ma doon yar man ci photo gu ma photo Youssou Ndour wala accueillir gu ma ko accueillir ci ñëw bu ñëw fii ci réew mi ñëw seet si ñu en tant que ay étudiant soo ma doon yar ci ban anam nga may yare maanaam loo may def nooy def danga may xamal ne kenn du photo Youssou Ndour wala lan maanaam noo may yare
beneen mbir bi mooy ñun ñi ko doon tertu ñëpp boo ca xoolee ca ñi doon tertoog fañ doon photo woog ña fa nekk ak ñëpp da nga ca gis doomam da nga ca gis doomu docteur moom ci boppam léegi kooku itam dafa yaruwul wala dafa yaradiku wala nu mu demee noonu maam yooyu yëpp ci xeeti xalaatin yu màggat yu kaw-kawe yi loolu mooy indi waxin yu mel noonu waaye boo xamee àdduna nu muy doxee ak bañ a kaw-kawe daal bañ a nekk ab saoudien ak yu mel noonu da nga xam fi àdduna toll ak xam lan mooy araam lan mooy jaxasoog nit lan mooy ku ñuy yar ak ku ñuy nu mu tuddati loolu mënuma ko ci woon a ñàkk sànni waaw mënuma ko ci woon a ñàkk sànni waaw sëñ Fallou fii nag moom la ñuy wax masjidu Cheikh Zayed mi nga xam ne waxoon nañ démb ne moom moo tabax réew mi buñ koy wax ñëpp ay famille lañu woon famille am nekk Abu Dhabi ñu jiite woon Abu Dhabi am ñu nekk Dubai jiite ko ñoom lañuy wax Alu Maktoum famille bi jiite Abu Dhabi moom ñoom lañuy wax Alu Nahyan mooy waa kër Cheikh Zayed Alu Maktoum mooy ñi jiite Dubai Qasimi yi mooy ñi jiite fii ak Ras Al Khayma ak yu mel noonu léegi nag Cheikh Zayed moom mi ngi faatu 2004 moom moo tàmbali woon nag tabax jàkka jii nii rek ñuy wax masjid Cheikh Zayed moom moo ko tabax moom itam foofu lañ ko denc foofu lañ ko suul si jàkka ji maanaam comme ñu ñoom bokkuñoo ibaadu yi wax ne suul nit ci jàkka dafa araam ak yu mel noonu Cheikh Zayed ci biir jàkka ji fii ndox bi nekk nii boo fi taxawee da nga gis kii boobu ngay jàkkaarool nii xabroom ngay jàkkaarool ci kanam léegi jumaa ji nag moom boo compté juróomi jumaa yi dàq ci àdduna moom da nga ko ci boole ñoom Dubaay noonu la ñuy doxee maanaam danañ fexe ba maanaam lu nekk daal ñu kii leen fa jumaa ji nag mi ngi nekk Abu Dhabi la nekk mooy jumaa ji gën a rëy ci réew mi waaye bokk na ci jumaa yi gën a rëy ci àdduna tamit bokk na jumaa yi gën a rafet ci àdduna maam ay milliards li nga xam ne mooy moquette jàkka ji rek moom mën naa tabax est-ce que jàkka yi nekk Sénégal yëpp boo leen boole seeni kii du ci kii maanaam xaalis bu bare moo ci dem bare moo ci dem léegi nag ñoom dañ ko def mu nekk symbole ci symbole l'islam yi defuñu ko rek dañ ko def mu nekk symbole ci symbole l'islam yi defuñu ko rek nii pour fon yi wala day def lu rafet non waaye dañ ko def loo xam ne dafay wone taarub l'islam ci boobu ak taaram nit ñi dañ fi ñëw di fi def ay tourisme maanaam dafay am ñoo xam ne sax gëmuñu yàlla mais dañuy ñëw ci jàkk ji affaire bi daf leen di attiré loolu nag ñoom dañ ciy profité ñoom waa jàkka ji dañu am ay centre ci biir jàkka ji yoo xam ne soo bëggee xam l'islam dara ci l'islam soo duggee mën nga dem nga laaj loo bëgg a laaj ci l'islam rek soo demee foofu am na ay guide yu fa nekk pour guider la ci wàllu woowu am na maanaam néeg boo xam ne tamit ñi gëmul yàlla tamit te bëgg a ñëw rek déglu xutba àjjuma noonu ne leen di jox ay casque ak ay kiiw ak yëpp pour ñuy déglu xutba gi ñu koy traduire ci langue yi ñu kii moo xam ay tubaab lañ wala ay américain wala yu mënti doon ñu traduire lañ ko en anglais ñuy dégg xutba gi ak liñ ciy wax ñoom itam seen xutba ci réew mi yëpp nekkul xutba taral ay yéeféer yi nañ xeex nañ nangam dañuy wone rek phase l'islam boo xam ne wala kanamu l'islam boo xam ne képp ku ko dégg wala ku ko kii loolu mën na la attirer moo tax dana bari foofa ñu fay tuubal ci jàkka ji ak yeneen jàkka yi nekk ci réew mi yëpp ñoom ci philosophie boobu la ñuy doxee jéem a dox ak xelu ñi nga xam ne gëmuñu ba pare ànd ak ñoom seen taar ak bëgg lu rafet ba nga xam ne ñoom danañ mën a duggante loola mën a indil ay victoire l'islam am ñeneen ñu nekk ci beneen diine tamit man koo fan bay ñëw di déglu ay xutbaam bay ñëw di kii bay ñëw di xool rafetaayu affaire bi ak affaire bi di attiré ñuy ñëw di fréquenter jàkka ji ak mbir yu mel noonu ñoom yooyu lañ ci jublu te yooyu moo fay dox foofu loolu mooy masjid bi en tout cas masjid bu rafet lool la lool
man nag yàlla daa dogal xam nga sama tukki daa bariwul moo tax mosuma gis jàkka ju ko gën a rafet ci àdduna mosuma ko seetaan itam waaw yaatu na lool tamit waaw xëy na photo yi sax daanaka dañ koy gàttal waaye mënul jël kii bi yëpp lii nga gis nii jegewul maanaam fii ak buntu bale ngay séen dañoo xaw a soriyoo daanaka da ngay dox léegi nag fii nga jóge maanaam boo jëmee ci jàkka ji fii nga jóge nii mooy jàppukaay yi boo doon dugg da ngay wàcc essence kii ngay wàcc maanaam ascenseur ngay wàcc ci suufa souterrain la jàppukaay yi nekk ak douche yeeg yëpp léegi nag jàkka ji nekk nii ci kaw yaatu lool nag lool foo ko takk weesu na ko booy xool nag lii mooy bitti jàkka ji ci bitti nii fii buñ jullee ba pare fii la nit ñi di toog day féex et puis ak ndox mi nii yu mel nii tamit dafa bari ci biir jàkka ji ay place yu rafet yu mel noonu waaye yaakaar naa amoon na ay photo yoo xam ne tamit maanaam ci biir jàkka ji la boo ko amoon dina rafet mooy moquette yeeg yu mel noonu waaw kay ñëw nga nag mooy biir jàkka ji nag biir jàkka ji nekk nii gis nga moquette yi ngay gis nii du ay moquette yu ñu lal benn société iranienne ñoom lañ joxoon liggéey bi jàkka ji yëpp benn ñaw la benn moquette la buñ ñëw lépp benn moquette la buñ ñëw maanaam jàkka ji ni muy yéemee gëw ma ne sax nit mën dafay nekk kàbbar moom julli sa xel mi nekk ci julli gi carrément ndax léeg-léeg li ci ëpp sax bu imam di xutba da ngay gis nit ñi di tay photo ba affaire bi jeex nga xam ne am na ñoo xam ne xamul sax luy julleeg yooyu dañ fi ñëw pour xool jullit ji xoolal ci kii bii ñu nekk nii xoolal lii ñu defal seen lii ñu def pour seen diine pour seen dàngam ñoom ci côté boobu politique gu imaaraat ci côté boobu la jëm maanaam daal fii rafet lool ba pare gudd nag yaatu ci biir lool rafetaay ko takk weesu na ko tabaarkalla waaw lii mooy biir jàkka ji waaw fii tamit ci jàkka ji la bokk maanaam fii moo xaw a tolloog fi imam bi di duggee pour xutba ak yu mel noonu léegi am na buntu jigéen ñi am na buntu góor ñi am na ay tablier yu ñuy ranger dàll yeeg yu mel noonu xëy na photo yëpp du mën a ñëw fii nag ñu la won nag li jàkkaarloo moom directement mooy xabru Cheikh Zayed xabru bi dafa nekk benn maanaam dañ ko suul fii nii daati miir bu xaw a sori def ko grillage nga xam ne mënoo ñëw ba ci xabru bi ba ci suuf si noonu lañ ko bàyyi suuf la mais li ab miir bu moo ko wër nga xam ne da ngay maanaam raw du ba ca biir rek mais doo mën a àgg kenn du dugg ci biir ay grillage lañ ko wëralee waaye ci biir foofu nag foofu kii bi nekk dafa am ab néeg bu fa nekk néeg boobu nag dafa am ñaari jàngkat yoo xam ne ñoom ñoo fay nekk bis bu nekk laa wax de bis bu nekk néeg boobu buñ fa duggee dafa am micro am kaamil ñoom dañuy xëy loolu mooy seen liggéey te dañ leen fay salaire dañuy loolu lay liggéey bu ñu xëyee dañuy ñëw di jàng alxuraan comme tajwid comme ni ngay dégg comme rajo buñ fa teg rek da ngay jàpp ne rajo buñ fa teg la pour muy jàng ci biir xabru bi fekk ne ay nit la yoo xam ne loolu mooy seen liggéey dañuy ñëw toog ci chaise bi nii fauteuil lay doon micro bi def nii ñu daal di teg kaamil bi seen kanam di jàng di tajwid loolu la ñuy liggéeyee ba ngoon loolu mooy seen liggéey julli rek moo leen tax a arrêté après ñu continuer waat noonu la ñuy kiiwee loolu mooy néeg bi nga xam ne mooy fii nga xam ne fi lañ suul Cheikh Zayed loolu moom nga gis de maanaam ñoom dañoo wuuteeg Arabie Saoudite nag yu bare bari ci ay gëm-gëm ak yu mel noonu moo tax ñoom invité woon nañu Rihanna day ñëw fii Abu Dhabi ak yu mel noonu
gars yi indi woon nañ ko ci kii bi nii ci jàkka ji mu ñëw visiter fii ak maalim yi nekk ci kii yëpp daal jàkka ji daf cee bokkaale rek ka maalam waaye loolu indi woon na wax ju bare nag yi ibaaraat gëmuñu yàlla gëmuñu dara ndax yéeféeri lañuy dugal ci jàkka yeeg inna xama laa taqrabul masjidal haram xama affaire yu mel noonu waaw innamal mushrikuuna najisu nag yu mel noonu fekk ne ñoom politique bii ma la wax nii loolu mooy seen doxalin même sax dafa bokk ci doxalin ibaaraat mooy ñëpp ñi nga xam dañ fay nekk am nañ sañ-sañu ñëw samp fii seen gëm-gëm maanaam indien yi sañ nañu seen yee ñu gëm ñu indi ko doxal ko fii ñu wutal bu fekkee ne ay église lañ war a am dañ leen wutal église mën naa nekk waaye ñoom buñ leen wutalee église nag dañuy permettre waa réew mi tamit mu tabax jàkka foofa ci seen dëkk léegi nag politique biñ ciy def mooy ñoom suñu tabaxee jàkka foofa ca dëkk booba loola mën naa indi ay nit ñu tuub waaye ñoom buñ tabaxee fii église di ko jaamu ñoom rek ñoo fay jaamu ba faatu fa rek waaye kenn du jógee ci diine islam dem di leen fekk fii ci réew mi maanaam fii ci réew mi ñoom mënuñoo am benn nit bu tuub jëm ci ñoom wala bu tuub bi jëm ci ñoom waaye bu dee dañoo samp fële jàkka ñoom danañ ci am dara maanaam l'islam dana ca mën a gañe ñoom noonu la ñuy politiquer moo tax tamit ñu ngi ci am ay résultats yu baax macha allah donte léeg-léeg ci gisin bi nii day xaw a ñaaw maanaam ñu dul jullit nga may leen ñuy jaamu loo xam ne yàlla ay maanaam jaamu leneen lu dul yàlla ci sa réewum lislaam nangam ak yu mel noonu daal ama léeg-léeg gis-gis yi dafay wuute quoi. léegi nag yaa ngi door a ñëw sama kër nag fii mooy as-sakanul jaamii yi maanaam fii la ñu dëkk maanaam bi may wax ak yow maa ngi fii ci biir lii nag fi la étudiants yépp dëkk africain yi ak yeneen nationalité ak yooyu lii nag mooy benn dafa mel daa am loo jàkkaarlool nii rek nga foto ko mais lu toll nii moo la féete gannaaw lépp nag ay néeg la yu ñu équipé def ci la ca war am ay salle de bain am ay frigo am ay néeg yu ñuy muraajaa boo bëggee réviser am ay télévision yu mag ci ay salle yu mag pour ñuy seetaan télé match yeeg ki yeeg yooyu day xumb lool bari ay nit nag werante bi ak yu mel noonu ñu climatiser ko fépp ci boor yëpp mu am ñu fay nekk ay superviseur di liggéey ci dimbali étudiants yi am ay waañ am ay yëpp daal waaw lii mooy kër gi xam naa nag jouru fête la moo tax oto yi bariwul nii waaye étudiants yi ñu bari dañoo yor seeni oto ak yu mel noonu sama maas gi rek ñooy taalibe yi nga xam ne yi dox ci naaj wi rek tawarkal waaw kër gaa ngi nii waaw fii nag moom mooy université bi maanaam mabna yi ñuy jàngee bii sax du mabna bi ñuy jàngee waaye mooy li ñuy wax al mabna al idaar yi maanaam idaara bi mooy lii nii direction bi mooy lii nga jàkkaarlool nii li la féete ci sa côté ndeyjoor moom la ñuy wax al maktabatul jaamia la li féete sa côté càmmooñ nii moom mooy daarul maxtuutaat nga xam ne sëñ bi dafa jënd ay maxtuutaat yu baree bari téere yuñ moolul yu yàgg jënd ko lu cher ñëw indi ko fii ñu koy stocké fii ci wàllu weer di maktaba bi léegi nag lii nga jàkkaaroon nag di almabnal idaari léegi nag kii bi nag réew mi yëpp dañ koy tuddee shariqa dañ koy tuddee shariqatul xadra maanaam foo dem rek ay verte ngay fekk ay jardin ngay fekk ay kii da ngay gis jardin yoo xam da ngay doxa ba sonn lépp ci verte bi ngay dox noonu nga xam ne maanaam manzar bu rafet a rafet la macha allah tabaraka rahman waaw bii tamit mooy buñ la woonoon léegi nii rek al mabnal idaar yi moom moo nekkaat nii rek ci shakl bu gën a jege daal tabarakallah waaw fii nag bii nag taxawaay bu am fayda la tabarakallah bu neex tamit ndax cheikh bi daf doon dox am fu mu jëmoon étudiants yi mu tiim nii kii borom lu weex lii ab ivoirien la
kii sol chemise bu bleu bi ab ghanéen la borom lu ñuul li ab malien la kële ca gannaaw ghanéen la moom itam léegi moom cheikh bi daf leen a séen ñu taxaw mu wàññeeku daati ñëw ci ñoom bi mu ñëwee ci ñoom nag kii sol mbaxanem Égypte mi te sol lu weex li ci gannaaw moom mooy directeur u borom bejaaw bu weex bi moom mooy recteur u université bi ñële sol maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy garde corps cheikh bi nag ñoom nee la ñuy soloo duñ sol ay tenue waaye seeni bolog yu weex la ñuy solo ak seeni kaala waaye xamal ne foo yëngoo rek yow téeréñ la mu yàgg waaw léegi nag bi mu ñëwee jëm si ci ñoom nag gaa yëpp daal taxaw ñëpp tiit mu ñëw jëm ci ñoom nuyu leen laaj leen lan ngeen bëgg wala lan moo leen manqué noo leen gisee université bi loo leen soxla loo leen nàngam gaa yi nag daal di def jikkoy africain rek léeg-léeg bu la xéewal bettee da doo xamante looy wax te fekk jamono jooju ñi ngi nekkoon ci jafe-jafe yoo xam ne ñi ngi bëggoon a gis cheikh bi pour wax ko suñuy jàmbat waaye ñii bañ taseeg cheikh bi ne loo leen bëgg ñoom dañ ne ñi ngi sant yàlla rek ah ñun de amuñu benn problème xanaa kay di la gërëm rek di sant sëñ bi kontaan daati dem léegi nag gaa yi fii ñii sëpp nañ leen wax nañ leen lu mel ne xeme étudiants yëpp mere leen nag ne leen yéen ñi ngi toll ci jafe-jafe yu métti yoo xam ne cheikh bi ñu ngi ko waroon a gis pour nangam wax ko li fi xew ci kii bi nangam ak nangam ndax dafa amoon ñu daggoon ay seeni salaire ak ñu kii woon ak ay njuuj njaaj yuñ ci def daal xam nga égyptiens yi buñ jiitee rek nga jubuñu lool léegi nag gars yi ne leen yéen nag da ngeen a kii bu fekkoon ne Mamadou la cheikh bi taseloon xam nga ne suñu aajo yëppay faju ndax dara xam nan lay waxeek moom nangam ak nangam ak yu mel noonu léegi daal maanaam loolu daal dafay wane jikkoom ju rafet moom borom dëkk bi tabaarakalla yàlla rek yàlla guddal fanam waaw lii nag moom mooy masjidul jaamia lii mooy masjidu université bi fi lay jullee àjjuma ak julli juróomi jàkka ju yaatu la lool dana jël 4000 jullikat 4000 musalli waaw 4000 places lay jël ci ay nit te am na étage ci kaw fu jigéen ji di jullee rafet na yaatu na lool te xaalis bu bare itam moo ci dem waaw xaalis bu bare ci dem waaw tabarakallah lii nag mooy at mi njëkkoon ci université bi ñu fiy doog a ñëw at mi fi njëkk boobu bi at mi jeexee dañoo xool juróom-ñetti étudiant wala juróom-ñeent yoo xam ne ñoom ñoo fi ëpp ay niveau maanaam ñoom ñoo fi ëpp moyenne ñu leen doon teral loolu feet bii la woon léegi nag kële ngeen gis borom kaala gu weex gële mooy seen waa ji tabaarkalla def affaire naar yooyu rek léegi nag kii ngeen gis mu sol costume bu marron bi bu kii bi nii bu gris bi nii kii mooy docteur Zakaria moom laa waxoon démb moom lañ dénk lépp lu jëm ci bourse yi ñu waroon a maye fii ak yu mel noonu li mu nekk Ghanéen nag moo tax Ghanéen yi ëpp ci maanaam ñett ñi nekk ci kaw ñëpp wala ñëpp ay Ghanéen lañ ñett ñi nekk ci digg bi ñëpp ay Ghanéen lañ léegi nag ñii juróom-ñeenti nit ñii nag benn sénégalais la waaw kii taxaw ci suuf sol yére bi am ay karo kooku Burkina Faso la ak keneen ki nekk ci beneen maanaam ñi rang ci suuf ka nekk ca wet gële ab Burkina be la ki nekk ci wet gi Burkina be la waa Burkina Faso la léegi kee ngeen gis ca kaw borom kaala gu weex gee sénégalais la seen waa ji la ki ci topp ivoirien la ki ci toppaat ghanéen la ki ci toppaat ghanéen la ki ci toppaat ghanéen la ki ci toppaat ivoirien la ki ci topp di ab iranien kii nekk ci digg bi nag ci suuf nag moom mooy recteur moom mudirul jamia kii ci wet gi nag yàlla ko yàlla yërëm moom faatu na at bii passé moom mooy docteur Ousmane Doumayria ku yéeme la ci wàllu xam-xam ci wàllu fiq ak yu mel noonu ak aqida jàmbaar la jàngal nañu manahijul bahth jàngal nañu lu bare
yàlla na ko yàlla yërëm léegi nag mbooloo mii nag ñu doon teral kii nekk ci digg bi tem sol yére bu verte biñ daamine nii moom mooy ki fi ëppoon ay point bu ci bu jàllee nag seen waa ji moo ci topp mooy ñaareelu étudiant bi ëpp ay point ci université bi ci at mu njëkk ma ak su ko defee toftal bi continuer noonu tabarakallah waaw joueurs yi bëri nañ lu ñuy ñëw Abu Dhabi même ci seen fête yi ñoom dañoo am maanaam politique ñoom dañ ko ban maanaam seen fête yi feetu dëkk bi 2 septembre comme ni Sénégal amee 4 avril fii 2 décembre lay doon 2 décembre bu jotee ñoom danañ invité sax ay joueurs yu mag takkal leen ay drapeau imaaraat ñuy wër di taxawaalu ci mbedd yi comme nit ñi di ñuy feetoo rek ñoom tamit ñu bokk ak nit ñi feet bi di zible di fo di kafak nit ñi di ree taxaw ay Thierry Henry daanañ ko def chaque kii di ñëw ak jour yu mag yu bari dañ leen daan invité beneen bi mooy Manchester City ki ko moom mooy rakku buur bi maanaam Cheikh Mansour moom moo ko moom moo tax équipe bi yëpp day ñëw Abu Dhabi lu bari di entraîner ci terrain yi nekk foofu ci Abu Dhabi moo tax joueurs yi footballeurs yi bari lu ñuy ñëw Abu Dhabi daal ci wàllu Cheikh Mansour moom moo leen fii indi ki nga xam ne moom Manchester City. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax waaw docteur Ahmed Lo am na fi doomam ju nekk fii ju tudd Abdul Karim Lo waa nga laaj sama relation ak doomu Ahmed Lo bi nekk foofu waaw Abdul Karim de relation bi ñu am de moom dafa doy waar ndax dafa nekk sama xarit lool xarit bi nag xamante wuñu woon lu jiitu waaye moom nag am na yu bari yuñ ko waxoon ci man xam nga su fekkee ne dañoo tàmbali di dajj taqdisu asxaas nga war a jógee sa dëkk ñëw fii te kii dajj taqdis asxaas a ngi fii du ñàkk gaa yi dana la woo ne la nag boo fa demee dana am ku fa nekk koo xam ne nangam mais xamal ni ngay kii moom ak yu mel noonu nangam yooyu mënu ca ñàkk waaye man itam man yëguma ne am na kuy ñëw koo xam ne doomu docteur laak yu mel noonu dama toog rek idaara ñu woo ma ne ma am na quelques sénégalais yuy ñëw yooyu duñ ko def yeneen kii yi sax de duñ ko def yeneen nationalité yi am kuñ fay délégué naan ko diw day ñëw ak nga war a dem di ko jëli maanaam man dama nekk xaritu gaa yi rek ñi nga xam ne ñooy jëli nit ñi ak ñooy xam ñi ñëw ak yu mel noonu bu ñu xamee ne am na sénégalais yu ñëw faaw danañ ma ko yëgal ne ma am na say mbokk yu war a ñëw léegi soo bëggee mën nañ laa kiiw ak bus bi su ko defee mu ànd ak yow nga dem jëli leen daal loolu man xawma keneen kuñ koy defal daal xëy na tamit ñu ngi koy defal ñëpp waaye man mosuma dégg keneen kuñ koy defal ñeneen ñi damay gis ne taxi la ñuy jël ñëw ak yu mel noonu léegi nag biñ ma kiiwee nag ñu jox ma liste bi war a ñëw ñuy juróomi nit ñeenti góor ak benn jigéen gis naa ci maanaam Saalix Lo Sëriñ Saalix Buso ak Abdul Karim Lo ak kii mais taxul ma xam kan la daal avant may dem nag la am ñu ma kii nekk tamit ay taalibe docteur Ahmed Lo lañ ñu ne buy ñëw léegi dañoo bëggoon a ànd ci kii beeg yooyu man leen loolu du mën a nekk ndax nangam ak nangam daal waaye ala ayati xaal daal man maa dem jëli leen ñoom ñëpp indi leen ñu ñëw ñu waxtaan dalal leen ak yu mel noonu ñu continuer sunu alaaka rek foofu la tàmbalee xam nga nit bu la jëlee ci dëkk boo xam ne da nga fay doog a ñëw ak yu mel noonu du ñàkk mënul nekk
ngeen nekk ay noon mënul nekk xawma luñ la mënoon a wax nag waaye yow kooko foofu nga koy tàmbalee di jàpp man nag yëguma woon ne dafa am leneen lu ñuy wax ak lu ñuy nangam ak yu mel noonu waaye foofu la ñu xamante foofu la ñu jàppante ba tey jii nii daal dara changé wul amul benn maanaam jiixi jaaxa bu am ci sunu diggante dañuy waxtaan dañuy sottante ay xalaat dañuy fo dañuy kaaf dañuy ree dañuy def lépp waaw amuñu benn jafe-jafe waaw noonu la mbiri de mu nekk tamit ku baax ku amul benn problème ñun nag fii du ñuy faral di waxtaan ak di discuter ci wàllu ay pas-pasam yu mel noonu ku nekk da ngay garder la nga gëm rek su ko defee diggante bi mën a rafet ndax man samay pas-pas dama cee mayul kenn mu ciy wax leen soo gisee may waxtaan nii ak di def ay kiiw ak di défendre loolu mooy ki fi nekkul man mënoo fee nekk di ma fontoo ci ay pas-pas damay xeex ak yow léegi nii léegi te xam naa ne sax boo moytuwul noonu mu mel noonu ñu bari noonu lañ mel waaw pas-pas moom du lu ñuy négocier ak naan kaa ñu waxtaan ak nangam ak nangam léegi noonu daal la ñu demee noonu la ñuy dundee ba tey jii nii léeg-léeg sax mën naa soxla lu ma sol moo ma koy aal mbaxane mi ma soloon noonu ci jouru kii bi moom moo ko moom mbaxaneem la lépp daal maanaam ndax amuñu benn problème daal ñu ngi dund guy gën a neex amuñu benn problème lu dul nag gën a fonkante gën a jàppante gën a joxante àq li ma wax ci wàllu dañ laa waxoon nangam ak waxuñu la woon nangam nag loolu da moom moo ma ko wax moo wax ne am na lu yuñ ko bàyyi loo woon xel ci man daal fekk boobu accès gu fi xamagu fi daal dara daal mais bi ma gisee gis na ne maanaam ñun mën nañoo nekk daal mën nañoo nekk waaw gisul ci man benn problème bu tax mu war ma tegee ne wala nangam ak nangam waaw ñi ngi dund daal ci dund bi gën a kii loolu nag man du ma yàqal sama dara su ma waree tontu man damay def samay tontu ndax bu ma ñàkk ko mu bañ a nekk sama xarit moomu gënal maanaam conviction dafa baax ci nit nga am li may tontu docteur Ahmed Lo ak li ma séq ak doomam loolu ñaari affaire yu bokkul la ñaari yëpp laay dund tamit dund ko dund gu mat tabaarkalla waaw fii ci réew bi nag moom làkkum anglais moo ci ëpp doole waaw anglais moo ci ëpp doole à part anglais nag arabe anglais moom la ñuy liggéeyee société yi moom foo dem daal supermarket yi mool yi foo dugg boutique yi anglais ngay mën a kii arab nag mooy li nga xam ne maanaam naar yi ci seen biir xëy na danañ koy làkkante ak yu mel noonu bu seen luga rasmiya nag mooy arab mooy seen langue nationale ci la ñuy def discours ci lay def seen lépp li ñuy def waaye ci mbedd bi ak ci biir dëkk bi ak ci business bi kooku anglais moom moo ci mën ñaari langue yooyu moom moo fi am français boo romboon benn nit ñi nga ne ko ça va bien mën na la ci yóbbu police ndax mën naa jàpp ne da nga koy saaga wala dara waaw kon daal pour gën a takkit rek maanaam man bi may def sama soutenance bi itam yére bii mu sol nii la ma waroon a la ma doon jox pour ma sol ko mais yére bi dafa fekkoon mu nekk raasal xayma mu nekk ci beneen dëkk mu war koo jëli ci guddi gi pour man ma xëy suba sol ko xam nga loolu koo xaritool dëgg rek moom ngay kii loolu ak yu mel noonu en tout cas benn jafe-jafe benn werante ci benn mbir wala benn réeroo ci benn point ci àdduna waaw gën jaar rafetu nekkin daal mooy sunu diggante ñun ñaar waaw loolu nag comme ni ko waxee loolu du tax maanaam mabda bu ñu jàpp ñu daan koy bàyyi ne dootuñ def nangam ndax diw sunu xarit la ak yu mel day mel ne kon ñun nit ñi ñooñu tax a def wala nangam maanaam man Ahmed Lo bu gënoon nekk sama xarit itam du tee ma continuer di def lii doomam bu ñëwee nekk sama xarit tamit du tee mu continuer def lii ndax man nit ki ci boppam jëmmi nit ki au moins moom benn problème benn bis maa ngi dem fële maa ngi dem Sénégal ñu dem ba Éthiopie ma ànd ak doomu Cheikh Tidiane Gaye
ibnu Abbas buñ demee ba àgg ci aéroport bi toog noonu ma seen docteur Ahmed Lo mu toog ma ne ma wax ko ne ko keede mooy docteur Ahmed Lo moom sax xamu ko ma ne ko nañ dem ñu nuyu ko ñun ñoo jóge suñ place dem nuyu ko ne ko ñun ay étudiant lañ moom sax fekkul ma tàmbali def ay radd ci téere bi waaye boobu xamoon naa mawqifam ak xam naa sama mawqif yi itam waaye comme borom xam-xam la te gis nañ ko ci aéroport ñu tase fa ñu ñaarim di sénégalais ñu dem ànd man ak waa ji ñu dem nuyu ko ñu ne ko ñun Sénégal lañ jóge ñu ngi Émirats la ñuy jàngee ak yu mel noonu affaire ñun nuyoonte après ñoo bokk avion ba àggal Sénégal kon jëmmi nit yi moom ñun amuñu problème benn jëmmu nit ñun problème bi fikru lañ am ak problème maanaam xalaat yi nit ki def ci téere ba à part loolu dañ koy compter comme ni ñu fonke suñu waajur ni ñu fonke ñeneen ñi naan lañ fonke waaye su fekkee ne rek da ngaa def loo xam ne da ngaa jalgati mbir nag dañuy jalgati sa kaw c'est-à-dire dañuy wax li nga xam ne moom lañ war a def ñu def ko mu jeex kon daal ñun amuñu benn jafe-jafe ñu ngi dund ci gën jaa rafetu nekkin bokk di toog di waxtaan di lekk di naan di ànd di moo tax nga gis moom moo posté woon photo bii ma dugal nii moom moo ko dugaloon ci jamonoy feet bi ñu doon def ñun ñaar ñoo doon yéegoon ci podium bi di def ay xasida comme waykat la itam bu jàmbaare mu bind ci mu posté photo bi ci statem bind ci maa rajulin uhibbuhu ahtarimuhu li umurin udrikuha fi nafsi waaw loolu tamit jàpp naa ne lu dëggu la ci moom noonu it fonkeel gu toll noonu la am ci man loolu mooy ànd bi waaw maanaam maa ngi ànd ak mu posté bind ne maa ngi ànd ak waajoo xam ne dama ko bëgg te respecté ko ci mbir yoo xam ne man xam naa ko maanaam mbir yi tax ma respecté ko xam naa ko ak yu mel noonu mi ngi noonu daal yàlla mooy boole ay nit yàlla moo ñu boole tabarakallah